Serigne Babacar Ndiaye alxuraan di ñaan katub yàlla ci alxuraan ak sunna ju set wicc yi bépp jafe-jafe bu la gaar ci sa yaram mbokk yi dawal gaaw seeti Serigne Babacar Ndiaye suñ borom may na ko xam-xam lool yow mi am jafe-jafe ci sa néegu sëy nag jokkool ak Serigne Babacar Ndiaye alxuraan waaw lii di góor gu tële moom ak jigéen gu taxaw ci wàllu am doom amu ci moroom bayree sangatu ubbeeku ñaari nit yu ñu dëddalee lépp lu jëm ci ndoxu siti nag estomac ba ci sax tànk yu metti li ñuy wax seet di li si xaar Serigne Babacar Ndiaye alxuraan amu ci moroom yow mi li jënd ay këyit mu të nag yow mi bëgg ku la firil sa gént jokkool ak Serigne Babacar Ndiaye alxuraan góor gu bëgg soxna wala jigéen gu bëgg borom kër daw leen gaaw ngeen seeti Serigne Babacar Ndiaye alxuraan ngir jokkoo ak moom nag ci numéro yi di affiché ci écran bi. ngir yéen ñi bëgg ay publicité moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 687 85 71 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul ko tardé benn yoon. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di siyaar aw xissaa ngi gu daw yaram waa ji nekkoon ak liggéeykat di liggéey ci raay ak yu demee noonu ragaloon yàlla lool bëgg njabootam bëgg soxnaam ñàkkoon nag lool di wéttalikoo gannaaw yàlla xam-xamam di dundee aw ñàkkam bés ñëw nag soxna si feebar fekk mu julli ji fajar ñëw gis soxna ci sonn na lool ndeysaan waa ji noonu la demee di wut luy dalal soxna si ndeysaan yoru woon dërëm mu mujj dóor woo moom yee ci suuf julli ñaari rakka jàng lenn ci ay ñaanal soxna si ngir mu tane mu ne njaboot gi day ñaar lañ te damay bañ ñu sonal ko mu ngàbb leen ka ca nekkoon ku góor mu koy réviser la mu mokkaloon ci alquran ka ca nekkoon ca jigéen muy fàttali teg moom ay xissa yoo xam ne xamoon la ànd ak loolu rek mu ngay liggéey ñu jékki-jékki rek mu sànni bëtam ya di xool fekk ndeysaan doomam bu jigéen ka dem na nga tàbbi ci digganteeg ñaari raay ya ngay jubali raay ga te otoraay gaa ngi ñëw te otoraay gi moo gën a gaaw ngelaw ndeysaan waa ji daw pour sauver doom ji fekk gis na ni c'est trop tard ndaw si mi ngi attaqué raay gi moom doom ji otoraay gi mi ngi daw lu gën a gaaw xef ak bët ndeysaan noonu ne la lottee lompoñ daal di gëmm bët ya ngir bañ a gëm lu xew gëmm ga nag yàggoon na ci moom lool mel ni ku gëmm ay ati at ndax bëgg gi mu bëgg doom yi wante nag arab day wax ma bayna guddati aynin wa iftitahatiha yufarrixu llahu min xaalin ila xaali ci diggante xeef bët ak xif fi gëpp borom kéemtaani di suñu borom dañu soppi mbir jëme ko ci mbir ndeysaan waaj ba mu xëppee ba di gisul dara lu mooy poussière gu bari mu yéeme lool triste doy waar tegoon ni ñàkk na doom ja fa la doom ji jugee ndeysaan mu daw Sonko kontaan lool mu tegoon ni lii daal fii la kéemtaan yam xoolal fi suñu borom di jaar ndekete terrain gi ñëw ga muy ñëw poussière ga muy wuññi moo dal xale bi mu daal di koy gëlëmal nelawloo ko daaneel ko mu daanu ci diggante raay otoraay gi jàll ndeysaan waaye nii la mujjee kontaan lool ñëpp ñëw nag di ko félicité ci lu matul waxtu ñëpp yëg nañ ko yaay ja ñëw ànd ak rakk ji nag ñuy ndokkalante kontaan akolaatante liñ ciy jàngee rek mooy dëgg leen yusibana illa ma kataballahu lana la yàlla dogal pour mu dal nu rekk ñu mën a dal ku yàlla nammut ci yow ak lor doo ko mën a loru. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Guelongal TV